Universel Vision, votre chaîne de l'univers. dee leen safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi. woy leen di ko safoo ak di ko topp. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk internet Universel Vision yi. ñu ngi leen di nuyu saa su ne ñu koy defee seen jotaay tey nag ñëwaat nañ ci jotaay bi ngeen miin bi ngeen xam mun nag ngeen namoon ko loolu muy seen jotaayu kaay laaj ànd ak Oustaz Malick Mbaye Bollé seen mbokk Alioune Badara Al Amine la. ñu ngi leen nuyu baax di leen ziara gis ngeen tey boobu ba léegi dinaa weeru koor gi ñu jëloon pause doon noppaluwaale Oustaz nag nekkoon ci congé dellusiwaat na fii tey ci jotaayu kaay laaj tey bu ko defee incha allah ñu ànd ak moom fas yéene jotale questions yi nga xam ne moom la mbokki internet yi di posé incha allahu taala ngeen topp ñu jox leen ko Oustaz ginnaaw ba la nuyoo ñu ngi lay dalal lu baax di la bala àq ci côté gi ñu génn di la bala àq di ñaan yàlla boo leen jéggal Oustaz ñu ngi lay nuyu bu baax di la bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سيدنا علي بدر بجان وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته ngi lay fay nuyoo di jaar ci yow di nuyu mbooleem ñi bàyyi xel seen bu mag bii di Universel Vision ak fu ñu mën a nekk ci àddina bi di leen ñaanal jàmmi biir ak jàmmi biti yal na yàlla dolli leen koo defal amiin yaa rabbal aalamiin di leen ndokkeel ci weeru koor wee ñu génn di leen ndokkeel itam ci weeru koor yi wii ñu dugg sant yàlla mi nu mayoon fekke gi may nu itam ñu door ko ba mottali ko ginnaaw cant gi nu ñaan ko lépp luñ ca doon jéem yàlla na nu ko nangul làqal nu ko ba ñu dajeek moom dajeek ngërëmam lépp lu ñu ca daloon ci ay njuumte ay rëcc yàlla na nu ko jéggal buñ dajeek moom bañ ñu ko fàttali Sidna Ali di jaar ci yow di balu xaq mboolem koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel jotaay bi di bàyyi xel suñuy kaddu te kaddu léeg-léeg mën nga cee fàggu àq ñu ngi ci profito di balu àq mboolem koo xam ne rek suñu kaddu léeg-léeg nga jot ci ñu ngi balu xaq ñëpp di wax itam ñun baal nañu ñëpp yal na yàlla boole ñu baal ñu yàgg ko teewe at yu bare bare Seydina Alioune Badara Badiane. jërëjëf Oustaz mi ngi noonu yal na yàlla nangu ñaani incha allahu taala fa lay jaare rek xam naa Oustaz ni mu ko waxee di baalu àq mbokk internet Universel Vision yëpp ñàkku ne def nañ jumte ci émission yi fi jàll ñu ngi leen koy jégalu di jégalu yàlla subhanahu wa taala bu ko defee Oustaz mi ngi noonu xam naa ni jóge nañ ci koor gi Oustaz ndax yaakaar naa ne koor gi yëpp kenn gisu la nga def émission nekkoon ci daara ja rek Oustaz bu la téewoon ba dafa émission da ngaa jëloon conseil wala lu la làqoo waaw koor xam nga fa ànd ak tuuti dangar alxaaji Alioune Badara te nun xiiboon yi koor moom daanaka nelaw rek la ñuy gën a sawar doo bëgg di yendoo dang-dang boo ko booleeg yendoo xiif ak yendoo mar amaan na rek li nga bëgg a def sax ci say farata yëpp mën naa sooxe moo tax moom koor moom ma ni woon jotaay bi émission bi daara ji nga jël conseil moom na ma seen bi may conseil rek bañ wareeg jàmm insha allahu taala waaye gis nañ diiraan koor gi jotaay yu am solo yi ngeen doon wéttalee ak seen téléspectateurs yi am na ci jotaay yi tabaarakallahu yu ñu doon seen mu am solo lool jotaay yu ndogu yeeg jotaay yu évité yi fi jaar yëpp bàyyi nañ ci xel ñu baree bare yëpp am solo ñu jaajëfal leen ci wéttali googu ngeen di wéttali téléspectateurs yi alxaaji Ali jërëjëf mi ngi noonu Oustaz looloo ko làqoon koor gee ko téye woon xam naa ni ñoom Pape Samb bu ñu ko déggee rek moo ko sàmmee ni daañ ko subbi Oustaz ñu jëm ci question yi rek incha allah comme ni ñu ko daan defee ci émission kaay laaj nga xam ne gars yi namoon nañ ko lool ba léegi ñu ngi ñuy demande question yi waaye nga nekkoon ci conseil rek moo ko waraloon bu ko defee rek première question Oustaz kii ne dafay laaj ndax ab président réew wala buur boo xamante ni moo jiite réew ndax tabaski war na kaa teggeel ñi nga xam ne ñoom la jiite comme exemple mu ni moom bu reyee ab tabaski bi rek yóbbaale la ñëpp donte la am na ñoom te ni mën nañ ko tax waaye ñu wekku ci moom rek mu yóbbaale ñëpp ndax loolu dagan na Oustaz wala tamit ku ko mën rek da kaa war a def subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim Sidina Alioune ndax jiitum réew sañ na jël ab décret daal di joxe ndigal ni réew mi ren bu fi kenn tabaski
ndax nangam ak nangam ak nangam ak nangam waaye mu teg ca ni tabaski man dinaa ko def yóbbaale leen ca est-ce que loolu mën naa nekk? tontu li mooy kay loolu mën naa nekk à condition wu président boobu mbaa amirul muminin la. amirul muminin buñ ko waxee ci lislaam dañ ko jox cër bu rëy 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 mooy koo xam ni mbooloom jullit ñi ci réew mi ñoo dajaloo ni la yow ñun jullit ñi yaay suñu njiit. am na ci réewi jullit yi yu ko am waaye réew yi ci mel ne suñu yos ñun amuñu boobu. ñun bi nu am moom mën naa sax bañ a bokk ci diine ji kooku mënut nekk amirul muminin xam nga. waaw koo xam ne jullit ñee ko tànn. ñu ko mun suñu wàllu diine yow lañ ci jiital. nga xam ni asaka yi réew mi mooy tëral ñu koy jëleeg ñañ koy jox ministère la koy utal. wàllu weer wi ñuy ak di wari mooy tëral commission bu koy saytu. lépp lu aju ci wàllu diine moom mii mooy joxe ab joxoñ loolu ci lu jullit ñëpp di topp xam nga boobu nun amuñu ko. waaye réew mu mel ne Saoudia boobu lañu am. réew mu mel ne Maghrib muy Maroc boobu lañu am. amir boobu bu wàccoon cib dëkk donte dëkku fa waaye réew mi réewama dafay sañ a jiiti jumaa te moo ne loolu gan daawu ko sañ dem cib dëkk jumaa fekk la fa dañ naa la jumaa ji waru la boo demee nag baax na mais boo demee bul jiite de waaye bu doon amirul muminin la bu ko neexee jiitee am na wàccuwaay boobu ci diine. léeg-léeg lislaam ni soxna si kilifaa ko mën a maye buy lim kilifa yooyu léeg-léeg lislaam da cay boole amirul muminin bii boobu nag nga xam ni mooy bi diine ni ku ko am nga ko boobu bu jëlee décret ni waaw yéen ñooñu tànnoon ni naa leen jiiti seen wàllu diine ren moom tabaski gi dinaa leen yóbbaale kooku bu utee benn gàtt yóbbaale ca mboolem jullit yi ku tabaskiwul itam amoo ci bàkkaar ku am nag sam tabaski ni buur waaw baax na ni nga def sax baax na waaye man maa ngi defal sama tabaski sama bopp boobu ba tey baax na waaye nag bu buur ne ku fi tabaski maag yawa tabaski mi may def na leen doy boobu kenn amul droit tabaski kenn. boobaa buur rek moo yóbbaale ñëpp. buur moo yóbbaale ñëpp ku wàcc ndigal loolu xëtt nga ndigalal buur te loolu diine da koy tere ci sa amirul muminin. mais bu dul amirul muminin nag. bu dee bu mel ne suñu yii ci palais yii nag la. i moom buñ la nee bul tabaski neen leen damay tabaski buñ ci tegee ay daan boo amee foo làqu ba tabaski làqu fa boo amul foo làqu bàyyil noonu waaye ñoom mënuñu laa yóbbaale nag moo tax ñoom duñ mën a bokk ak amirul muminina décret yu mel noonu ci seen kaw population alxaaji Alioune Badara. kon ki lay yóbbaale faaw mu doon sa kilifa rek faw mu doon sa kilifa amirul muminina nag sa kilifa la ñun nag suñu yii ci palais yi duñu suñuy kilifa ci diine dégg nga ko dañuy julli leen di nga julli mardi dañ naan weer yu feeñ na nga ni weer yu feeñul mbaa nga ni weer yu feeñ na ñu ni ñoom feeñul parce que amaana lu bari seen wàllu diine doyu la wala boog doyoo leen loolu nag wuute nag amirul muminin moom bi mu wax ci diine kenn amul droit wuuteeg boobu sidna Ali. jërëjëf Oustaz si leeral gu am solo googu mi ngi noonu Oustaz deuxième question bi kii ne dafay laaj ndax jëw bu rafet am na wala bu amee tamit ban genre ban lay doon boo xam te ni daan dugg ci fekk. subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al alimul hakim. sidna Ali ndax jëw bu rafet am na booy tontu da nga naan jëw bu dagan ndax am na tontu li mooy aha kay bari na sax jëwkat daa bokk ci yi nga xam ni jëmmi def gi ngaañ yi ci nekk àgg na ci weeru koor wii ñu jóge nga woor ko ba mu jeex naafila guddi bëccëg yi ngay defi azkar di jàng alxuraan di toggi ndogg di joxe nit ñi nga woor weer wi yëpp maa ngi mboolem yoolu koor gi ndar képp nga yëpp nga toog ci benn jotaay jëw mën nañoo jël yoolu koor googu yëpp vidé ko
sotti ko ci compte ki nga doon jëw xam nga kon jëw ñoo ko ñeme waaye lu grave la waaw lu garaaw day tonni saw yiw di yóbbul compte ki nga doon jëw léegi nag am na jëw boo xam ni wala jëw yoo xam ni dara néew ci bal bu jotee sax boo jëwul da ngay am bàkkaar boo jëwul jëw bii may bëgg a wax da nga am bàkkaar boobu jëw ban la saas tudd nañ ci juróom benn jëw a ngi nii yoo xam ni bu jotee boo jëwul da ngay am bàkkaar wa zamm laysa bi ghibatin fii sittatin baykat ba nee woon na jëw ci juróom benni palaas yi du bàkkaar de ñu ni ko ban ak ban mu ni mutazallimin koo xam ni Alioune Badara Badiane moo nekk ci dëkk bi dëkk fee kàccoor bu mel ne Malick Mbaye mu sonal njabootam waaye Malick Mbaye Bada ñemewu ko de ñemewoo dem police di ma boole ndax ragal nga ni boo demee ma yëg ni yaa fa dem di ma boole yow moom buñ tasawaatee ci koñ bi mën na bañ a baax ci yow su boobaa dem nga dem police di fa wax li ma nekkee ci koñ bi yaa ngi wax ci sama ginnaaw loo xam ne su ma taxawoon doo ko wax te loolu mooy jëw waaye comme da ngay jàmbat ay tooñ yu ma lay tooñ jëw boobu dañ naan dagan na mutazallimin koo xam ne dañoo dëkk di ko tooñ te ñemewul ki koy tooñ mu koy kalaamee fa mu koy kalaamee la mu fay wax te ñemewu ko wax ci kanamam jëw la waaye bu dagan la ñaareel ba mooy wa muarrifin dafa am ku ñëw ci yow ni la man de Malick Mbaye day bëgg sama doom bu jigéen te man wax dëgg bu ma sañoon ku may sama doom dama koy xam te man xawma ko gis naa la nag ngeen di jaxasoo yéen ma la doon laaj Malick loo may wax ci moom ndax bu la ñaanoon sa doom di nga ko may ki la laaj loolu ci doomam bu jigéen bu muy bëgg a mayee wala mu laaj lu mel noonu ci ndaw su mu bëgg a takk te nga xam ci moom lu ñaaw loo xam ne bu la ñaanoon yow sa doom doo ko may xam ci ndaw si loo xam ne yow doo ko takk ki ñëw laaj la dangaa war a jëw ndaw soosu ni ko bu ci dugg de ndax nangam ak nangam ak nangam kooku di la ñaan sa doom bu ko may de ndax nangam ak nangam ak nangam yooyu yu ñaaw yooyu ngay wax ci man tam ne ci man te bu ma toogoon doo ko wax jëw la waaye bu dagan la ndax ki la laaj lim soxla rek mooy xam lim bëgg dugg lan la ki mu bëgg takk kan la waaye ki mu bëgg a may doomam kan la foofu amoo droit di wax lu rafet te xamoo ci moom lu rafet lu ñaaw nga ko xamal waxal lu ñaaw la rek donte ñemewu ko wax ci kanam kon jëw la waaye bu dagan lay doom dégg nga ko ba ko ñetteel mooy wa muhaddiri kenn laaju la kalaami woo kenn waaye yaa xam Malick Mbaye mu ne ci koñ bi xam ndëngteeg caay-caay gi mu fi nekke waaye nga bëgg koo moytuloo sak njaboot bëgg koo moytuloo saw nit bëgg koo moytuloo say dëkkandoo nga ni leen diw xam naa bu fi nekkoon duma ko wax waaye naa leen ko wax yéen samay njaboot ngeen gis naa ngeen di dem këram ba leen ko ndax nangam ak nangam ak nangam gis naa ngeen di ànd ak moom ba leen ko ndax nangam ak nangam ak nangam loolu ngay wax ndax da nga koy moytuloo sa njaboot yii te ki ngay wax ci moom li ngay wax nii dara rafetu ci waaye bu toogoon doo ko wax jëw la waaye bu dagan la ndax da nga koy moytuloo sa njaboot bokk na ci jëw yi dagan borom téere yi neenu wali muzhirin fisqan koo xam ni moom it dafa fësal ay ñaawteef mbaa bu ko fësalul it ma ngi koy nëbbu waaye nëbbu la ko yow xamal nga ko dafay naan lu mel ne sàngara dafay tux yu bon yii dafay dem ci jigéen ju ko lewul dafay jël lu moomul dafay nga xam ko xam ni moom nag da koy nëbbu lu seen sa mbokk mu jëm ci moom mbaa moom mu jëm ci sa mbokk nga ni attention nag am na lool bu ma ca noppee daa mel ne dama caa ànd diw gis naa ko muy dugg gis naa ko muy génn gis naa ngeen di dem ci moom gis naa muy ñëw ci yéen waaye nangam ak nangam lay jëfandikoo ba ngeen ko xamul nag mu wax leen ko kooku yaa ngi feeñal ndëngate gim nekke amaana bu taxawoon doo ko wax loolu itam jëw la waaye bu dagan la ca la bokk mustafti koo xam ni comme ni ngay def dangaa xam koo xam ne yu safaanu yii la jikkowoo nga bëgg a xam yii moom daa dagan wala day dagan léeg-léeg di araam wala boog daa am ñuñ ko may nga ñëw ci borom xam-xam di ko laaj lu mel noonu ni ko waaw man diw dama ko gis muy def nangam ak nangam ak nangam ak nangam ngay wax yu ñaaw yoo ko xamal waaw loolu moom lu ci diina wax
waaw loolu moom ndax diine daa am ñu mu ko may am ñu mu ko aaye laaj googu ngay laaj ndax dangaa bëgg a xam diine lu mu wax ci loolu te yu ñaaw ngay wax ci nit te bu toogoon doo ko wax loolu jëw la waaye bu dagan la ba ca mujj mooy wa man talaba al i'anata fi izalati munkari koo xam ni dangaa dëkk ku mel nii dangaa xam ku mel nii da ngay liggéey ku mel nii da ngay jëflanteeg da ngay ànd ak ku mel nii nga aaye ko aaye mu të nga jéem ci lu ne ngir génnee ko ci mu të ngay sàkku ji ku la dimbali ci moom ngir mu bàyyi yooyu te bëggoo mu xam ni yaa ngi koy kalaame ak kenn ka nga dem ci moom di ko kalaame ngir mu saafara yi la nga fay wax jëw la waaye jëw la bu dagan yii daal boo ko xoolee si naalin juróom benn kaala yooyu ku ciy jëw boobu ngay jëw bokkul ci jëw yi xaraam sidina Aliin Badara Badiane wallahu taala a'lam wa a'lam jërëjëf Oustaz wallahu taala a'lam leer na naa ñi yéen ñi seetaan kon mi ngi noonu bu ko defee ngeen xam ne jëw bu rafet am na kon Oustaz troisième question bi kii nee na dafa am ku muy bëgganteel mu ñëw ci waajuram di ko ñaan fi te waajuram xel mi neexul mu gàntal sëy bi ndax kooku nee nañ mën na ut beneen kilifa bu ko maye wala day xaar digal waajuram. waa kay sidna Aliin ndax ab sëy bu waajur gàntoo te moom xel ma newu fa ndax dañuy wuti keneen tontu li mooy waajur wu mel noonu dañ ko warul woonoo laaj sax sëy buñ ne kilifaa koy maye kilifa gi koy maye dafa am lu ñu sartal ci moom ni critères yii lay amee critères yooyu da caa bokk day am xel bu doon sa doom bu jigéen la nga baal ma waaye yow dangaa naax léeg-léeg xel mi day mel ne sama xelum maam ma rek dama ko ñëw julli korite gii am naa ci maam yooyu koo xam ne ci bisu korite nga xam ni woor na ba weer wi feeñ na ñu war a xëy julli ji bisu korite gi ñu war a àndal dem ci jàkka ja solu ñëw di ko xaar mu naan leen waaw fu ngeen jëm mu ne ko teyle korite gi mu ne ah waaw yéen kañ ngeen dégg ni weeru feeñ na te génnee na murum kooram ba pare ku mel noonu nga xam ne xel mi day dem ak ñëw ndax naax kooku bu ñu wax kilifa waxuñu ko mel noonu koo xam ne xel mi daa dem naka jekk ñu tuddee leen fu defe naa moom ngeen di wax dof ci wolof boo amee baay bu mel noonu boo amee mag ju mel noonu boo amee najaay ju mel noonu kooku xaaruñu ko ci kilifteef ndax am na bu manqué ci yiñ sartaloon ci kilifa day am xel day nekk góor day nekk gor day nekk itam mag du nekk gone waaye na bañ a nekk koo xam ne daa armal di aj koo xam ne dangaa xasa armal tàmbalee aj diiraa ngay aj ba aj yi mat foofu nekkatoo fi kilifa kenn koy maye wala koy ñaanal foofu doo fi joxe ndigal pour boo fi maye woon sa doom see boobu wérul ki xas armal di aj kooku moom digganteem ak kilifteef dañ koy annulé ba mu aj ba yeewi ko ci ajam ñu door koo dellowaat buumu kilifteefam dégg nga ko léegi kon ki ñëw ñaan doom ndekete baay ja xel ma newu fa baay jooju amul xel moo gàntu sëy ba kooku waruñu ko woon sax laaj ba muy gàntoo ko antu waaye nañ xool baay moomu bu jàlloon bu fi newul woon kan mooy topp ci kilifteef bi te kooku la ñuy dem kooku lu mu wax nag loolu lay wax ja Seydina Aliin Badara Badiane. Universel Vision, votre chaîne de l'univers. dee leen safoo ak kóolute di seetaan chaîne bi. woy leen di ko safoo ak di ko topp te li gën a neex mi ngi ci kanam. yow mi am looy jaay bëgg mu siiw